VIP duñu dërëm duñ dara. duñ dara cuub seeni drapeau kon encaissé nañ kon. bañu encaissé mais ku ci encaissé woon dañuy goxe wala. ku ci encaissé woon booy dinañ la duma nga daanu waaw VIP yi ku encaissé woon. Tapha Mbeur waaw dañ doon jokkoo lu bëri waaw Tapha Mbeur waaw. moo ko doon jox ay conseil ndax moom garmi la Ama Baldé déggoo ko ca de Reug Reug sama doom déggoo ko ca te bu ca demoon rek ma dal ci kawam na daal ci kaw. mais Reug xam na boppam xam na ko. ñoom dañoo tànn seen bopp am xam nga tànn seen mafia ne dañuy complot waate xam nga ñu leen di teral ñu bàyyi seen askan te bu ñuy bëree ku ci gisul public doo bëree ji tey public boobu leen kii tey ñoom lañ décevoir ñoom tey kon yàlla nañu yàlla dolli sutura ni may waxee nii na ma nit ñi jégal sama xol a fees li ma metti ci réew mi Thier dafa bëri trop sax Thier xam nga toog yor sa gémmiñ say moustache kenn xamul nit nga kenn xamul foo ko cher nga kenn xamul lan nga kenn xamul mbaam sëf nga wala len weñ fu tooy ma tag ba àddunay baax ab sëriñ lañ daal téyel yi dàllam mais ay ministre république nga leen di téyel ay dàll di jaay sa ngor xam nga yooyu di wax dëgg yooyu dafa ñaaw xam nga dafa ñaaw dem jël ay nit yoo xamante ni yóbbu leen ay hôtel sekki xam nga yooyu yëpp di doxaan jaaykatu crème yeeg jaaykatu kii ci làmb di leen pourcentage waaw man nag jeunesse bi mbër yi nga xamante ni ay mbëru deuxième combat lañu ay mbëru troisième combat bis ni ki tey ci kattanu yàlla man maay seen avocat. léegi yow nga ni VIP yi jëloon combat kon ku ci am combat bu demee. dañ lay duuma ba nga waaw yow duñ ay gor sax vous êtes kenn xamul lu ñu doon gis nga nit lu doy amul fenn mel ni da ngay doylu Thier déggoo ma la nee naa la ñi ma doon àndal ñi ma yàlla booleel amul kenn ku ma ci mës a fëgg sa biiru ne la am naa problème mu 100000 ndax man damaa jàpp ne rek man ni ñuy ànde su la yàlla mayee gan mënee gan man may ànd ak yow waroo xaar ma di la wax sama soxla yow sama doomu ndey bi nag noonu la def waaw am na solo te tey wax ji may wax nii ci yow maag yow ñaan naa yàlla balaa maa waxaat du ma ne du gaaw de du ma ne du yéex de mais du gaaw balaa ngay waxaat ci man balaa may waxaat ci man nga mujjee wax ci média jarul kenn di ma woowaat nag ndax li may waxaat su ma ko dee waxaat ci kattanu yàlla ci yow laa koy waxaat te bis ma waxee dinañ xam lu bëri dina feeñ liste laa lay tegal liste laa lay indi wan la ay preuve lu amul preuve koo ci wax dara te wóor na li ngay wax amul nga porte ma plainte ñu dem kontaan naa ci yow dama xam Thier ni àdduna nañ dimbalante te yàlla tax Thier Diomaye nag xale la fi ne nii nag xam nga lu ñuy def fi ne nii nee nañ yaay dañuy dem ci ay sëriñ pour sarxe ay hippopotame ak ay hippopotame la ñuy sarxe la ñuy gé pour noonu pour sarxe hippopotame pour géem a dëddale Sonko ak Diomaye maa ngi leen di ñaan ni yàlla musalee max ci asamaan yàlla na leen ko yàlla sàmme noonu Sonko ak Diomaye soxlawu ma dara ci ñoom sama frère matale na lépp sama diggante ak moom nga xam ni du politiqueul amul carte diw liggéeyam la gëm taalibe Serigne Touba la liggéey ak jaamu yàlla la gëm ak dimbale ay waajuram yaayam bu ma la tuddaloon turam nga xam ni ndey ju baax a ngi noonu moo ko sama yaay kon Thier di nuyu ñëpp di wax ni delloo ci leen xel yi transhumance yi nag dina bëri de fàqmaan yi nga xam ne ànd ñoo kenn ngelaw li rek lañu àndal nii fu ngelaw li dem rek ñu dem fa dina bëri loolu ci réew mi di ñaanal xale bi ngi wàññeeku Pikine yàlla na ko yàlla yërëm yàlla jox ay waajuram ay xolu muñ mais loolu dañ ko war a topp jusqu'au bout ndax lii dafay war a jeex waaw. kontaan naa ci yow papa. Thier kontaan naa di waaw ñaanal am tànn bu baax. Thier xam nga boo gisee yow man maa la woo tey ne la Thier ñëwal ñu waxtaan xam nga lu tax Thier da ngaa gore chaque jour rek ma doon woo père lii léeg-léeg sax ma génn wax feneen fekk yow tënkoon naa ak yow ba pare mais heure ba ma woowee rek da nga naa ma père comme tane nga rek yal na la yàlla may wér sang baax moo la may loolu xam nga sang baax yow di nga am ay interview ci ñu bëri nag am nañ ñu def ci man mais am nañ ci ñu bëri ñoo xamante ni c'est du faux type trop ma feebaree laa leen gëj a dégg te man dama leen doon jàppale rek pour may leen ay vie xam nga dama leen doon dimbale rek xam ni ñii vie ñi am nii ci lañ leen di fay léeg-léeg nga gis ku ma jël tey sax ngoon gi am ku ñëw jël ma xam nga yooyu yëpp pour dimbale leen te xam naa ni comme sénégalais yi man dañ ma bëggal seen bopp te ñu ngi may seetaan
te du ma hypocrite du ma warkat ndax su ma doon warkat ba nga dalee dégg may xuloo fii ci làmb ba léegi ndax mas ngaa gis mbëru caare bu génn na Xaadim Njaay moo ma jaay ñoom ñëpp la encadré waaw te ku ci doon lappi-lappi ma wax la ni ma la jàppale réew mi am na ñu bëri ñu ngi dund dama leen a jàppale bi jàppale jotee xeexal leen bi xeexal jotee xaalal leen yoon wi kon ku ci gërëmul Xaadim Njaay sama fou de toi ku ma ci xalab sama fou de toi rëg bi mu demee ba simmeeku jàppale ko jot damaa simmeeku di ko jàppale laaj ma lu tax ndax champion la ñeme na fa mu jëm te dañ ko war a gunge xam nga li ma seq ak moom roi waaw te gis nga suñu combat yi ñu jëm yàlla ñu yàlla lafal cat. mais nag li ma jaaxal waa kër Boy Niang ñoom nee nañ ñoom dañoo xam seen faiblesse quoi ay failles. dañuy wax lu leen neex rek ñu ngi naan à l'âge de nangam la jàng xeex à l'âge de déedéet maag papaam ñoo doon ànd ak Max Mbargane mii ak Billy ci Pikine ak Billy ak ñoom As Mbaye papay Jacob Balde papay kii Balde Jacob kii Pokola Balde mii yaa ngi dégg ñoo doon ànd yàlla na ko yàlla yërëm xam nga ñu xam lu bari nag xanaa ñoom bu ñu xamee suñuy faay seenu sarax ma xam ko seen sarax moo tax nee naa la seen Abdou Kanji bi lex bu tëddee du nelaw sama sët boobu Kanji soose mii sama sët bi lex bu ngeen tëddee du ngeen nelaw Tafa Kanji yow su suma Tafa Kanji yow yéen bu ngeen tëddee du ngeen nelaw de xam naa fi ngeen di dem yëpp ak fa ngeen di dem ak fa ngeen di rooteeg lépp laa xam buntu yëpp laa tëj fii sax amoon nañ fi base caaru gii dakk na waaw ndax am na mbër mu ñu fi doon bëreel fii caaro yi mais comme dugaluñ ma ci man damay neutre boobu combat dama cee neutre waaye foofu lay yem de turki cam foofu lay yem de waaw bu fi ne nii nag samay sët ngeen baax ngeen ci man lool waaye nag dama am ak yéen contact combat la am ak yéen bu xeex jotee damay xeex ak yéen ba mu saf sap yow ab sustement yow Abdou Kanji yow Abdou Kanji yow Kanji sax dina am lu ma ko rusee ndax yow Abdou Kanji yow ñëpp ñëw nañ seet si ma yow seet si ma waaw kii tamit kii waay Tafa Kanji moom sax seet si na ma ndax wax dëgg yàlla li Kanji doon kii ordonnance yu bëri moom moo ko doon jënd wax dëgg yàlla kon yàlla na ko yàlla jàppale Abdou Kanji moom ñëwul waaye déedéet addiyee lay doon ci combat bi xam nga combat bi baat ak tontu lay doon de baat ak tontu fi mu ne nii sax léegi li gën a dee sax buntu Pikine laay jël 16 bi ba ma tegoon 16 bi fa ma tegoon elalaal Vox Alkarim xam nga maa nekkoon borom léegi jox naa 16 bi sama doom rëg-rëg tegal ku gé elalaal foofu sax du bu teg ko buntu Pikine Paku Lambaay nga xam ne kenn du génn foofay sorti bi xanaa kuy génn jaare ji Mali bu jaar noonu génn Mali génn ji wëri kër Wally Seck du nuyu sama doom Wally Seck yàlla na ko yàlla defal jàmm Wally Seck yàlla na yàlla guddal fanam yàlla na ko yàlla teral xale bu baax xale bu yiw sama doom yi nag muy Bamba ak Rasul yàlla ngeen gunge seen bàyyi ba di ko yóbbu mag su kii yóbboo ren kii yóbbu déwén yi réew mi yàlla na fi def jàmm yàlla na fi yàlla def jàmm ki nga xamante ni mooy Diomaye Faye maa ngi bëgg bépp patriote buy def passation de service buy def fële ca kii ba buy waat maa ngi ñaan ku mën a sol lu weex maa ngi koy ñaan ci daraje weeru koor wi képp kuy patriote te déglu waxi Xaadim Njaay nga wañ a déglu waxi mbër mi boo waxi Xaadim Njaay bi wax déglul waxi nit ki wax boo mënee sol lu weex tal nga sol ko gunge ji Diomaye Faye waaw man maa koy ñaan képp ku mën a sol lu weex même bu dee t-shirt sax na weex nga dem gunge ji ñoo def passation de service yàlla delloosi ko réew mi naat réew mi jëm kanam Sénégal jëm kanam naa fekk yi dem toogi fee toog muy dox dem toogi fee ŋaang muy dox ñi logoon goxi mu jeex tàkk réew mi jëm kanam ñu dimbale Sénégalais yi dimbale diaspora bi. ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor
camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu ndax dañuy dem Ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ay liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yem. ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bëgg ñu soxlaa nag mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne